كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di ñëw fii suñu émission bu mag bii di am di émission diwaan bi di amee fii si Jama TV kon bu ko defee rek di nuyu ñëpp mbokki téléspectateurs yi seetaan yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare waaye di jiital ci nuyu bi nag xalifa général yi di jiital Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Mountakha Bassir di gërëm yëpp mboolem xalifa diine mboolem kilifa diine kilifa aada di sant ñëpp di ñaanal jàmm ñëpp di ko sàkku ci yéen tey nag ñu ñëw fii suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi di amee fii si Jama TV ñu ànd seeg waa Yaraax bu ñu nee waa Yaraax nag suñu xel nag dafay dem ci ki nga xamante ni mooy suñu ustaasu bopp di ustaas Abdoul Aziz Gaydé mu ànd koog Haji Pape Diouf la grand nabier Haji Ablaye Mbaye Haji Jibiran kon ñoom lañ àndal tey fii ñu dalal leen suñu émission bu mag bii di am fii si Jama TV kon bu ko defee rek dañuy bàyyi ustaas Abdoul Aziz Gaydé mu nuyoo ustaas bismillah. aouzu billahi samil alim min ashaytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala mabuus rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafina Muhammad ibn Abdillah salaatullahi wa rahmatullahi wa barakatullahi alayhi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiih ama bara'u lakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu fa tabarakallahu mbooleem ñu si tal ñëpp ci émission bu mag bi di émission diwaan bi di ko defee si Jama TV jiital nuyoo bi borom kër gi Haji Wuri di ko ziyaara bu baax a baax di nuyu fa tabarakallahu mbooleem kër xalifa diine nekk Sénégal yëpp ñu tudd ak ñu tuddul bu ko defee di nuyu tamit ñi nga xamante ñooy suñu kilifa di sama sëriñ si Ahmed Tidiane Touré di nuyu tamit fa tabarakallahu Modou Fall oustaz Modou Fall Diaw Jamil di ko ndokkeel bu baax a baax si émission bi ñaan yàlla barkeel di nuyu ñu mu ko àndanteel Haaj Pape Diouf fa tabarakallahu ak mbooleem nabiyen yi ñu àndal si émission bi yëpp di fay nuyu bu baax a baax di leen ñaan si tabaski bi ñu jóge yàlla nangul ñu jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Haaj Modou Fall salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf oustaz Abdoul Aziz Gaydé yal na yàlla barkeel yal na yàlla nangu ñaan yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek dañuy jox Pape mu nuyoo Pape le grand nabier jóge fee ca Yaraax Tefes kon bu ko defee rek Pape Diouf bismillah. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu ngi nuyu mbokki àdduna yëpp di tal nuyoo bi tabarakallah comme ni ko Abdou waxee borom kër gi di ko ziar bu baax di ko ñaanal yàlla di leen ndokkale si tabaski bi ñu jógee di ñaan suñu borom yàlla nangul barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag tabarakallah Haji Modou Fall dëgg yàlla macha allah suñu waay suñu lépp tabarakallah di la ñaanal yàlla si émission diwaan bi yal na yàlla barkeel ko barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom nañu nuyoo waale xalif généraux yëpp jiital nuyoo bi suñu xalif général di Tidiane suñu Babacar Sy Mansour di ko ñaanal bu baax yal na yàlla may gudd fan ak wér barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu nekk suñu wasila tabarakallah ila rabbina di sëriñ Mansour Sy Jamil tabarakallah di ko ñaanal yàlla bu baax yal na yàlla yàggal ko ak ay rakam barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Modou tabarakallah mu mel ni nag tamit ñu ñëw fi tamit suñu ndigalu kilifa la Cheikh Oumar Sall macha allah di ko nuyu bu baax macha allah di ko ñaanal yàlla tabarakallah yal na yàlla barkeel. jërëjëf Haji Pape macha allah kaddu yi rafet na te am na solo yal na yàlla barkeel kon bu ko defee rek mu mel ni rek di nuyu tamit suñu buntu ci kër gi di Haji Wuri nekk suñu PDG nekk suñu lépp nekk ku baax ku oyof nekk ku bëgg li muy def am ci Pastef yaru loolu macha allah di ñaan yàlla rek télé bi yàlla na ko yàlla yokku di nuyu tamit suñu jigéen Adja Kewen di nuyu tamit soxna Mayna ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare kon bu di ko defee rek ñu bàyyi Haji Pape mu bégal ñi koy seetaan ci ay am ndaax Pape bismillah. rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa
ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله إلهي بقرب العارفين إمامنا ربي لا إله إلا الله شيخ رجائي وغوثي للإله وسيلتي ربي لا إله إلا الله إلهي بقرب العارفين إمامنا ربي لا إله إلا الله شيخ رجائي وغوثي للإله وسيلتي ربي لا إله إلا الله كتاب النظام للولاية جملة ربي لا إله إلا الله بأرتجي الغفران من كل زلة ربي لا إله إلا الله بأرتجي فرق المغالق كلها ربي لا إله إلا الله وقاية الاتجان من كل شدة ربي لا إله إلا الله وكم أستكين الإله زيارة ربي لا إله إلا الله زوايا أولاتنا العنان بقبلتي ربي لا إله إلا الله أنادي والدي نداء أقل جواب ربي لا إله إلا الله وللدار يؤتيني مرادي وربتي ربي لا إله إلا الله وما زلت أرجوها من الله وحده ربي لا إله إلا الله وإن لم أنا الآية مرارة عيشتي ربي لا إله إلا الله وعدت وأنت الوعد عندك صادقون ربي لا إله إلا الله إجابة داعٍ ذي اضطرار وذلتي ربي لا إله إلا الله إلهي يفعف الوالدين ذنوبه ربي لا إله إلا الله كذلك يا رحمن كل المشيقة ربي لا إله إلا الله كذلك إخواني إلهي جملة ربي لا إله إلا الله مع الآل والأصحاب بما زار سارقون ربي لا إله إلا الله وما قال داء يا إلهي لشدتي ربي لا إله إلا الله إلهي بقطب العارفين إمام الناس يتجان وأنا طالب شيخي رجائي وغوثي للإله وسيلتي ما شاء الله
macha allah Pape Diouf kontaan nañ trop macha allah ñi lay seetaan ñëpp bég nañ macha allah di wax fala budda bu neex bi macha allah yal na yàlla fay yiw kon bu ko defee rek di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di teewlu mbokk yi baax yi teewlu émission bu mag bi di am fii si Jama TV numéro téléphone bi rek ku ci bëgg a woote rek boo defee 78 116 82 38 di ñu jot incha allah rabbi nga waxtaan ak mbokk yi baax yi oustaz kon bu ko defee rek ñu ñëw ci émission bi diwaan bi moom buñ ko waxee suñu xel dafay dem ci mag ñi te mag ñi ku ci nekk rek def nga ci yonent bi dara maam Sidi Hadji Malick li mu wax ci yonent bi bare na maam Borom Touba li mu wax ci yonent bi bare na te émission diwaan bi yonent bi moo ko moom képp kuy bëggee yonent bi rek da nga ciy gis sa bopp parce que yonent bi moom asamaan la kenn du ni sa morom puusal ma xool kon bu ko defee rek oustaz bu ko defee rek nga wax ñi ci yonent bi dara parce que yow moom macha allah ku la xam rek xam ni da nga bëgg yonent bi ñun dañ lay déglu dañuy jàngee ci yow parce que boo waxee rek dafay dellu ci xol te macha allah loolu nag sa jàngal la ko may ak sa yar ak sa teggin di ñaan yàlla rek yàlla na la yàlla barkeel kon bu ko defee rek xanaa di dugg daal suñu buntu ci yonent bi mooy Cheikh Seydil Hadji Malick Cheikh Seydil Hadji Malick nag li mu wax ci yonent bi bëri na bu ko defee nag nga may ñu si tuuti rek mbokk yi lay seetaan mën ko teewlu incha allah. macha allah barakallahu fiik Hadj Modou Fall yàlla yàlla fay Hadj Pape Diouf si xasida bii mu yëkkati fa tabarakallahu di fala budda min shakwa ila allahi kurbati oustaz kon ñu nga baal ñu jël ki nekk ci ligne bi bismillah waaw allo waaleykum salaam maa ngi ziar maa ngi lay delloo ziar mbokk mi tur bi naka la ak fooy wootee maa ngi wootee Yaxaax yow la kan tur bi man la Saliou Meng ñu gën ma xam ci Buna Buna na nga def waay maa ngi sant yàlla bu yëpp alhamdulilah yàlla na sant yàgg waay yàlla na sant yàgg allahumma amin jërëjëf waay jërëjëf waay aca ñu ngi lay dalal ci émission bi koo bëggoon waxal ci émission bi Pape Diouf kon Pape mi ngi lay déglu waaw asalaamaaleykum maa ngi ziar Hadj Buna Pape ziar naa la bëgg naa la macha allah alhamdulilah dëgg yàlla di kontaan bu baax a baax si woote bi nga woote alhamdulilah macha allah yow moom macha allah ñun ñaar yàgg nañ waaw loolu am na ñëw muy ku baax Modou maa la seet nga kii émission bu may ñëw dëgg la yàlla xam ne xaalis bëri la ma jox wallaay Diouf yow da ngaa baax Pape yow da ngaa baax macha allah waaw Pape moom mooy bàyyi moom moo baax dëgg la kay waaw Pape moom wax dëgg yàlla dafa nekk ñu nit dëgg la wallaay waaw nekk nit ku baax si ñun wallaay ndeysaan waaw di ko ziar bu wér a wér ndax da nga am cofeel lool ci moom wallaay nekk xale boo xamante ni nekk tàggat yonent bi bu mag a mag wallaay du ñu bégal bu wér wallaay waaw li muy def teru si leen ñu yàlla ak yonent bi wallaay ndeysaan waaw maa ngi koy ziar bu baax a baax ñu ngi ziar bu baax xaalis bu naa kontaan bu baax macha allah ñu mu nekk Abdoulaye Mbaye kooku moom it di ko dëgg ziar la bu baax ndeysaan sëñ Ablaye Haji Birane wallaay jibi ndeysaan jibi Birane di leen bégal bu bëri wallaay samay soppe lañ wallaay jërëjëf seen cofeel lu bëri jërëjëf Hadj Buna kontaan nañ jërëjëf waay jërëjëf man leen di bégee jërëjëf yàlla na yàlla fay nag bu mënti toll nag wallaay jërëjëf kontaan nañ jërëjëf macha allah baax jërëjëf macha allah ki doon woote nii mi ngi wootee ba Yaraax di Hadj Buna di soppey Pape Diouf ñu ngi koy sant moom tamit di ko gërëm kon bu ko defee rek oustaz ñu bàyyi la fi nga nekkoon ok li ma doon wax rek mooy kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que bu ñu nee émission diiwaan bi dëgg la lu wax mu yéeme mooy kër Seydi Hadji Malick wallaay kenn ku nekk def nga diiwaan wallaay ndeysaan tàmbalee Seydi Hadji Malick dëgg la def na diiwaan dëgg la taawam ju baax ja Seydi Ahmed def na diiwaan dëgg la diiwaanam fan yii ñoo ngi koy lan laame def na diiwaan bu wér dëgg la Sëriñ Babacar Si radiallahu anhu dëgg la def na diiwaan wallaay Haaji Mansour borom balxaw mi ndeysaan def na diiwaan wallaay ndeysaan borom diiwaan bu rëy ba ndeysaan fa yént bi lu kenn waxul sëñ Mansour borom balxaw mi kooku mooy wayjuru xalifa bi Serigne Mbaye Sy Mansour waaw muy noonu naal yi mu naal yàlla na ko yàlla mottali jumaa ji yàlla na ci jiite ci barki yonent bi wax na yonent bi si diiwaan lu kenn mënul natable
dëgg la ndeysaan Yonent bi sallallahu alayhi wa dëgg sallam la dëgg la si oustaz lu bari wallaay Alaaji Abdou borom bi bu rafet ba ndeysaan def na diiwaan ndeysaan Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum dëgg la def na diiwaan est-ce que sët yi def nañ diiwaan dëgg la émission bi wuy na boromam wallaay ndeysaan Yonent bi wallaay sallallahu alayhi wa sallam beneen moom téere muy naan buñ jëlee ndox yu si adduna bi yëpp dëgg la soppi ko def ko daa jël mbooleemu garab yi soppi ko def ko xalima ñëpp dajaloo di bind mënuñu bind ba daj yént yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan macha Yonent bi allah sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo gënal lépp lu mu am wallaay ndeysaan moo oustaz alxuraan nu mu teddee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wàcc dëgg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla rañaane ndeysaan ci kaw wallaay yénte li ñu bëri bëri yëpp kenn mësu dem ci kaw wallaay pour moom sallallahu alayhi wa sallam wallaay wallaay kayfa tarqa ndeysaan rukeekal anbiyaa'u est-ce que nu ko Busiri waxee ndeysaan est-ce que léegi ba nga xamante ne fa la jaar amul kenn ku fa jaar dëgg la moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam koo sopp rek demal janna ah kon sopp yonent bi rek moo wër oustaz sopp yonent bi rek moo wër waaw oustaz mag ñi dañoo bëgg yonent bi waaw te li ñuy def ci yonent bi dafa rëy sallallahu alayhi wa sallam booy xool ku ci dama lay jox exemple ci alaaji Abdou xool alaaji Abdou rek ni mu bëggee yonent bi wallahi ala du dem na ba ne sama yàpp ak sama deret ak sama ruux waaw jaxasoo na ak deret yonent bi allahu akbar allahu akbar xaala talax mi est-ce que wa damm duna riyaa ndeysaan ndeysaan macha allah sama jëmm yëpp sar naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que bu feebaroon dëgg la da ngay ñëw tàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wér dëgg la boo ko joxee garab day gën a feebar ndeysaan boo ko joxee butéel day gën a feebar wallaay mais boo ko ndeysaan tàggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wér ndeysaan waaw si xaaj maa ngi wax na ko sawxa gis nga sawxa ak mahabba bokkul dëgg la waaw bëgg ak yëg bokkul bëgg ak yëg dafa am différence bokkul ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yàlla rek moo ko bëgg moo si xaaj maa dafa muus wallaay nee na yow yàlla keroog yomal xiyaamati dëgg la boo jox gars yi seen i garaat dëgg la seen i garaat boo ko jox gars yi boo ko joxee yenente yi soxlawuma boo ko joxee malaaka yi soxlawuma ndeysaan waaye wa laysa li amali alqaaka ya amali siwa almahabati wa taazimi laysa li amalun alqaaka ya amali wa siwa almahabati wa تعظيم وسلام مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا بأن محمدا المختار في الحين مثلني وليس لي عمل ألقاك يا أمالي والمحبة والتعظيم والسلام وصليا يا إلهي واجزيا أبدا مصطفى أن محمدا المختار وجزيا بغني وليس عمل ألقاك يا والمحبة والتعظيم وصل الأجمل وصليا يا إلهي واجزيا أبدا لني عنا محمدا المختار في الخير يلا يجزك ينتبه وليس لي عمل الحاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم وسلام وسليا يا إله وفي وجزيا أستاذ عبد يا كبير العنا محمدنا المختار في القدم macha allah Pape kontaan nañ di gërëm bu baax nag ñiy teewu Facebook bi ak Instagram bi ak YouTube bi macha allah fu nekk fans yi ñi ngi fay def ay kër ñi ngi fay commenter mais macha allah ñi dalal nag tey ñoo ko jar parce que buñ nee yaraax moom buñ ko waxee rek suñu xel dem ci Serigne Babacar Sy parce que moo ni woon yaraax ci sama poos moo tax nag ay ndaw yaraax buñ fi teewee rek dañuy bégal macha allah ñoom soppuñu ku dul yonent bi yaraax daanaka lundi ba dimanche dafay am ay daayira loolu nag bëgg yonent bee tax oustaz daa mel ni yow fi nga nekkoon baax na kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga doxal mbokk yi daal ñu ngi lay bëggee fu nekk oustaz ñu ngi lay bëggee fu nekk macha allah. gis
nga mbokk yi. dëgg la Seydi Hadji Malick dafa jeex si yéen bi. est-ce que. moo tax ku jeexul si yéen bi perte nga. dëgg la. waaw Seydi Hadji Malick dafa ne. dëgg la yéen sallallahu alayhi wa sallam. moom suñu seetu la. waaw te alxuraan sax moom ko njëkk jàngal. dëgg la. laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana. est-ce que. waaye liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxir. moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam boobu rek moom moo wóor. Seydi Hadji Malick taawam. taawam ko la ko tuddee. Fatima bintu Rasul. est-ce que. mu amaat taaw bu góor tuddee ko yéen bi Sidi Ahmed. est-ce que. Sidi Ahmed yéen sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee. mu amaat suñu Babacar tuddee ko kan. Aboubacar Sadiq. est-ce que. Aboubacar ni mu takkee yéen bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Maodo daal gis nga kenn du moom. est-ce que. waaw ci borom téereem bu rëy ba. mu ne sama lépp. sax naa ko yéen bi sallallahu alayhi wa sallam. boo xoolee Mame Mansour. moo ko ci donnu. dëgg la. Mame Mansour dundam yëpp da ko bind si yéen bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. dundam yëpp da ko bind si yéen bi sallallahu alayhi wa sallam. est-ce que. moo tax man ñi kenn du ñoom. sallallahu waaw Mustafa al qaarul manuuni. kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. ku ko bëgg texe. koo soog dem aljanna. wallaay wallaay. ku bëgg texe koo soog dem aljanna. ak Modou Fall ñu déglu kaddu gi incha allah. ah macha allah oustaz Abdou kontaan nañ trop macha allah kontaan nañ trop li nga wax ni wax dëgg fa neex yàlla miin nañ ko ci yow te miin nañ ko aussi tamit ci say kaddu yow boo waxtaanee ci yonent bi rek xol yëpp dafay sedd kon nag yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla sàmm la bu baax a baax waaye nag di gërëmaat bu baax a baax mbokk yi ñuy teewlu ñu ngi leen di gërëm bu baax fu ci nekk rek nit ñi ngi fay envoyé message di rafetlu émission bu mag bi di am fii ci Jama TV di émission diwaan bi macha allah kon bu ko defee rek pap tagg yonent bi léegi moom doy na waar de ak façon bi ñu koy defee ak bu njëkk mag ñi buñ doon tagg yonent bi dañ koy tagg ci jikko wala ñu koy tagg ci xol ñu koy tagg ci xaal waaye léegi àddina dafa jaxasoo gaa yi tagg yonent bi nu leen neex léegi lañ koy doxalee te loolu warul booy tagg yonent bi da nga war a doon modèle booy tagg yonent bi da nga war a doon exemple nit dafa war a xool ci yow di roy ci yow parce que taggkatu yonent bi warul bokk ak taaxuraankat taggkatu yonent bi modèle ngay war a doon pap yow guddi yi tey lan ngay yëg ci tagg yonent bi ak mën naa ni wax tagg yonent bi lan lay def ci yow daal. macha allah xaaji Modou def naa question bi am na solo. ba dëgg yàlla bi ma njëkkee mooy maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. koy def maanaam lépp mi ngi si yéene. xam nga nekk looy def rek dañ si yéene nga siy am. waaye macha allah defe naa tagg yonent bi moom wax dëgg yàlla ku koy def war nga lu mu bon nga am jikko jox si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ndax exemple boo nee Modou Fall lay topp. dëgg la dëgg yàlla war naa am loo gis moom ba koy topp. loolu am na solo. benn bay maanaam nit ñi leen si dugal. gis nga léegi jamono dafa yàqu. defe naa tant yi bëri na. gaar yi bëri na mais wax dëgg yàlla. boo xoolee maanaam ñu ngi koy defee léegi wax dëgg yàlla. nekkam suñu kilifa ñun ñëpp Abdou Aziz Mbaye moo toog dem ba kas si loolu. kon nga xam ne mbir mi bëgg ëpp doole. dëgg yàlla dëgg la maanaam si gàttal daal tagg yonent bi daal bu xëy def. dëgg la wax dëgg yàlla. waaw war ngaa yiw war ngaa yaru. war ngaa am cofeel si moom. dëgg la ndax maam moo moo ni waajibun taatul haadi mahabbatuhu. dëgg la kon mahabbatul haadi waajibun. dëgg la taatul haadi waajibun. dëgg la maanaam yooyu rek macha allah ku ko maanaam képp ko tagg yonent bi ku ko maanaam ku ko lii rek ku ko jox cër maanaam àndaale moom rek wax dëgg yàlla doo juum. wallaay macha allah loolu mooy dëgg la Pape parce que bu njëkk mag ñi dañoo xormaaloon lu ci mel ni xilaas zahab daan na mag ñi bu njëkk buñ mësaan yor téere xilaas dañuy mel ni ku yor jamaa mais léegi gone yi léegi ni ñuy taggee yonent bi dafa doy waar léegi dañuy tagg yonent bi boole ko folklore bi daf cee bëree te loolu warul comme li ma waxoon sànq rek nit booy tagg yonent bi da nga war a doon modèle doon exemple parce que dafa am ñoo xam dañuy roy ci yow te léegi xale yëpp dañoo jóg ne dañuy tagg yonent bi moo tax nag booy tagg yonent bi modèle nga war a doon di leen ci ñaax suñu bopp ñu gën a yeesalaat pas-pas yi gën a àndat waat ak yar ak teggin parce que jamono ji fu mu toll nii ndaw dafa am solo ci réew parce que ndaw mooy dooni mag ëllëg bu la yàlla defee ndaw nag xiir la ci diine ak ci l'islam ak ci yoonu siraatikal mustaqim da nga war a wane bon exemple gën a yeesalaat sa pas-pas fonk say waajur fonk sa kilifa surtout sa yaay parce que nit ki man damay wax ni man lu ma am rek suma yaay moo ma ko gënal
Adja Ndeye Fall parce que dafa def lu rëy ci man moo tax nag nit da nga war a fonk sa yaay waaw parce que mbégum yàlla mi ngi ci mbégum ay waajur say waajur bu bégee ci yow rek amul kenn ku la mënal dara bu la ñaanalee amul kenn ku la mënal dara kon ñu gën a defaraat toogaay yi gën a joxaat cër xadara bi gën a joxaat cër diina yi gën a joxaat cër l'islam bi macha allah yéen nag moom lu ñu gis yéen chaque jour dañ leen koy wax parce que ay taggukatu yeneen bi ngeen mais ay modèle ngeen waaw ay nit ñu yaru ngeen ay nit ñu baax lañ parce que fii ñun duñ fi indi n'importe qui kuñ fi indi rek nañ jàpp ni kii ku baax la oustaz nag xanaa ñu ñëw ci oustaz yeneen bi ngoog de soo ko waxtaanee mu neex soo ko wayee mu neex macha allah noo gisee oustaasu jamono yi tey ni ñuy doxalee ak par rapport ak bu njëkk oustaz yi ni ñu doon doxalee parce que léegi damay gis ni oustaz yi léegi da nga ciy woo oustaz pour programme sax mu ni la ñaata nga may fay te pour man yonent bi amul fay parce que yonent bi loo ko defal rek mu fay la lu ëpp loolu noo gisee nag ak jamono ji ak oustaz yi di si jiital nag suñu bopp waaw di si jiital suñu bopp noo ko gisee nag waaw dama lay laaj daal loolu oustaz noo ko gisee ok Hadj Modou jërëjëf si laaj bu am solo bi xëy na du oustaz yëpp la mais ñu si bari seen yar la dëgg la ak ku leen yar dëgg la su nit ki ni mu mel jarul laaj ay kilifaam noonu la ñu mel dëgg la nit ki ni mu mel rek ay kilifaam noonu la ñu mel wallaay ndeysaan waaw nit xam-xam dafa fiir te jàng dafa métti boo fekkee li nga dajale si jàng yëpp dëgg la plus de 30 ans nga def ko si mbir nga bëgg ko fayeeku wallaay amul kenn amul njëg bi wallaay yéent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp nañ ñu koy fayeeku dëgg la ndeysaan yéent bi yéent bi waroo toog ba si di ko waxtaane programme rek wala di ko woy programme dëgg la ndax pëñ la fekk rek da nga ko daal di woy wallaay ndeysaan waaw boo wéetee di ko tagg sax ci ngay ëpp yëg-yëg ak boo nekk ci mbooloo dëgg la waaw ndax ñu si bari nag xëy na jamono moo toj nga waxtaan benn mbir ñu laa toj nga fi wala yaa tee bës bi wala waaw bu defee doo nafar doo jàng dëgg la bu ñu la woowee nga fayeeku fa tabaarakallaahu daal dafa bari te loolu du cër ci oustaz kuy jàngale diine du cër ci oustaz xoolal ku mel ni maam Seydi Hadji Malick na mu daan jàngalee da daan xëy nekk ci téere yi bu ci nekkee ba xamal li mu war a xamal mag ñi bu fa jógee ko dem liggéey mais man léegi dama gis oustaz yi nangootuñ sax li ñu liggéey parce que bu njëkk oustaz yi dañ daan xëy nekk ci daara ji jàngal xale yi suñu jàngalee xale yi ba benn heure bi ñu dem tool mais léegi oustaz yi da ngay gis ni li yàlla xam doy na dañuy xëy xale yi sax jàngal bi war ci xale yi duñ ko def da ngay gis nit yi am ci yow yaakaar yëkkati doomam jox la ko jàng bi war ci moom doo ko def parce que da ngay gis xale ba nga xamante ni mën na nekk ci daara nekk fa 3 ans boo ko waxoon aaya yi mënu la wax ñetti aaya yu jub loolu oustaz dafa doy waar dafa doy waar te yéen oustaz yi tamit da ngeen ci am part de responsabilité bu rëy parce que yéen oustaz yi yéen a war a waxtaan seen biir ngeen xam ni yëf yi du commerce yëf yi ngeen di def du commerce lii yàlla moo leen ko jagleel te damay dégg ci mag ñu naan képp ku gën mooy ka nga xamante ni dafa jàng alxuraan ab ba pare di ko jàngale nit boobu nag boo walee noonu da nga war a wane bon exemple oustaz ma lay laaj ci loolu lu waral loolu oustaz waaw mooy li ma la wax Hadj Modou Fall léeg-léeg ci ki la yar la man daara bi ma nekk yor fa miftaaxu ilmi ñëw naa daara ja léeg-léeg nga jàngal xale ñëw naa daara ja juróomi at wala fukki at doo gis ñaar dërëm bu la parent jox est-ce que suñu daara yi dund loolu mais nit ñi ñoo bëgg seen doom yi jàng dañ koy wax te de réew fa la toll waaw oustaz tamit loolu tamit dëgg la des fois tamit oustaz baal ma dogguma la mais des fois tamit ci parents yi la de parce que da ngay gis parent ba nga xam ni doomam dafay jàng école mais école bi lay gën a favoriser ka daara ji même doomam bu jàngee école ba wàcc sax danaan ko yére yooyu nga jàngi jee ko wul simmi ko nga dem sol yére yee dem jàngi jee ko arab te alquran mooy lépp alquran mooy yëpp xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wallaay ndeysaan te alquran si xaaj maa ngi nee na alquran loo ko pesé mu wat ko dëgg la inna al-Qur'ana huwa al-mizanu ta'rifu min ma hawayta min al-aswaq يقفى منين على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام
إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأسواق على نبي وعليه سلام ربنا دائما عام جمعت بلاي ويلا إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأسواق والسلام. macha allah macha allah Pape. القرآن هو المئذان تعرف منه dëgg la وما حويت من الأسواق والسدم. dëgg la. góor gi dafa ne. alxuraan loo ko peeseel. dëgg la mu wat ko. est-ce que. te nga jox sa doom ci daara. ñu ne kii wàcc na alxuraan Seydi Hadji Maalik dafa mokkal alxuraan. ñëw ci pénc bi. boobu jamono ku mokkal alxuraan. boobu ko lu ñuy wax bës. dëgg la gàttee bës bi. dëgg la Seydi Hadji Maalik bu mokkal alxuraan ñëw gaaya. ndeysaan. soxna maam Fawa de Welo. xool ko ci biir xale yi. ci waxin. dëgg la muy jàng alxuraan di dem. mu woo ko ne ko kaay Malick Fawad. ndeysaan. lu xew daa ñibbisi. mu ne ko déedéet damaa mokkal alxuraan. mu jël dugub. defar ko cere bu wow. dëgg la defar ko ci saagam jox ko ne ko doomu soxla du teel a pare jàng. est-ce que dama jàngiwaat. moom Seydi Hadji Malick Hadji Malick est-ce que. mu dem jàngiwaat mais li amul suñu jamono bi. wallaay. moo tax jàngal fii nit sax léegi erreur bu rëy la. wallaay parce que gëdd buñ la war a jox duñ la ko jox. duñ la ko jox te yéen rek lañ war a jox cër. xanaa xamoo yéen oustaz yéen état da leen war a daggal salaire. état mun ñoo fay. yéen lañ war a gën a mën a fay. parce que yéenay jàpp xale. def si moom la nga xamante ni day am kersa. parce que booy xool tey jii yii xew si Sénégal kersa moo amatul. xormaalatuñu kilifa. xormaalatuñu mag. loolu nag kersa moo amatul te yéen jàngalekatu alxuraan yi yéen da ngeen di jël xale def ci moom kersa ba mu jomma def lenn jomm ak ragal du benn. des fois nit di nga gis dara nga ni lii jomm naa ko def. nit fekk ma fa. wala nit gis ma may def lii. léegi nag jamono jooju nag boo amee ay ustaas yu mel noonu wala nga am ay kilifa yu mel noonu ñooñu da nga leen war a wekk xormaal leen jox leen seen cër bi ñu moom sëkk ba tax na nag Sénégal léegi nag yombu ta waxee parce que boo waxee ñu jël say wax yóbbu wala ñu ni diw ngay waxal te diine amul loolu diine amul gaaralaate yàlla moo wax te yàlla bu waxee amul déet li yàlla wax lañ war a def li yàlla wax yëpp nag mu ñu bokk yëpp def yëpp mais nañ xool ya nga xamante ni moo ci ëpp solo ñu def ko man chaque jour dama koy wax man fu ma dem fu may waxee rek dama naan ndaw ñi dañoo war a xam ni ñoom li ñu yore parce que ndaw mooy dooni mag ëllëg ndaw mooy dooni président ndaw mooy dooni ministre ndaw mooy dooni maire mooy dooni député kon yow dafa am la nga xam ne da nga ko war a mel yaa ngi dégg société boo ci nekkee da nga war a jariñ société bi ngay def yëfu nit di wax ay waxu nit di jëf ay jëfinu nit mais yii ma gis léegi nii du ay jëfu nit wala yii ma gis léegi am na lu laxasu ci Sénégal te Sénégal jàmm rek a fi xew jàmm rek a ci gën te jàmm rek a ci sax booy xool démb boo jàppee télé yi ñëpp ci jàmm lañ doon waxtaan ñëpp ci jàmm lañ doon waxtaan julli ji xutba yi imaam yëpp ci jàmm lañ doon xutba kon nag yàlla na yàlla dolli jàmm Sénégal suñu kilifa yi ñu am ñu yàlla def leen ñu gën leen dëgëral sàmm leen bu baax a baax suñu buntu nag ci Seydil Hadji Malick Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil la ñun nu ñu mel moo ñu ko def ñun nu ñu mel rek Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil moo ñu ko def ñoom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla guddal fanam loolu yàlla sàmm ko sàmm njabootam yépp ci barke Yonent bi ba naa lii mu naal kër maamam bu tedd bi ak kër baayam bu tedd bi yàlla defal ko ci ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa dañuy bàyyi Pape rek moom tamit mu bégalaat ñi koy seetaan bégalaat fans yi xam ni namoon nañ baat bi macha allah kon Pape bu ko defee rek nga bégal fans yi tuuti rek ci Yonent bi ñu dellu si waat bismillah وقد تواصلت يا رحمن يا ثقتي يا مغنيا دافع الأنذار وقفا مننا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام دفلني جيانا ربي بأسمائك الحسنى وآدميا والأنبياء وستاسي سيدي الحاج مالك على نبي
Modou Fall أجمعين واو سلام ربنا دائما عام وفي قلبي أننا محمد أحمد الماء وعاشرنا نبي مرحمة بنت سيدي علي مالكنا على نبي وعليه يو سلام ربنا دائما عام ويا رقلي ويا ثم المقافي بساد الفائقة نبتوا وكسرها وسكن الأيا بكل على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام جمعتي بلاي ويلا والعاقب المقتفي آثار من سبقوا من الأنبياء ورسل الله على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام يفلني من زاد المواهب أسماء ويا تباعل الخروف إلى اليام سيدي حاج مالك على النبي جمعتي بلاي ويدفني ربنا دائما تالي بسيلقتك ثم ابن عوف وزاد سابه لقيتك أبو بكر ابني أنا عمر زابا أنا عثمان زابا أنا علي لقيتك جمعتي بلا ويا أستاذ مودو فلاي ويا عبد العزيز الله ويا قوم جرال قوم جرال ويا راقي لا يبقى قوم جرال كوكي جرال كوكي جرال كوكي جرال يا رسول الله يا رسول الله نبن أول يا رسول الله يا رسول الله واو واو يا رسول الله يا جرة تدفني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله يا جرى مكة جمعتي بي يا رسول الله جمعتي بي مدي الله تقل يا رسول الله يا جرى مكة مرفل قول قيس جغلو جيغل لامبد ناچي نبي كوارل يا رسول الله يا جرى تانتال jotaay bi waxtaan bi li yëpp nabi ko waral ya rasulallah ya jara tantal ci Madina ay waay Madina way man ya rasulallah ya jara tantal sang banga Madina wa ay waay Madina way man ya rasulallah ya jara tantal sungen ma awo ma way ya rasulallah Mamadu yow la di way ay ya jara magal jamaati bi lay bëggal man ya rasulallah digni yonenti bi la di way ya jara magal fi gën a bëgg Sëñ Babacar Sy ya rasulallah Oustaz Abdou koy firi ya jarama mi Abdoulaye Dia doomi Abdoulaye Dia doomi Abdoulaye
doomi Abdoulaye ji doomi Abdoulaye ji doomi Abdoulaye Dia doomi Abdoulaye Dia macha allah pap kontaan nañ trop mbokk yëpp mbokki waa Yaraax yëpp ñu ngi lay kontaanee macha allah ñu nekk ñi ngi envoyé message naan macha allah émission bi am na solo ñëpp a ngi koy teewlu waa Yaraax yëpp ñu ngi koy teewlu jërëjëf Pape kontaan nañ macha allah xam naa moom wax dëgg fa neexee la daanaka sax waxtu bi moo ñu xaw a xoj waaye kon bu ko defee dañ dugg fu yéeme sax macha allah kon oustaz gis nga sa waay li mu wax ci yonent bi de bëgg naa nag ngeen def benn duo bu ndaw ci benn 5 minutes loolu moom mënu ci ñàkk moom li ngeen ñu doon defal Yaraax moom dama bëgg ngeen defal ko fii waa Jama TV macha allah dëgg la dëgg la da ko limoon si biir mooy yum nun wa xutbun wa ahmadun maadun wa xaya sabrun wa zuhudun saxal qur'ana di salami est-ce que xam ne wax lii yëpp raaf na dem na est-ce que mu ñu yóbbee lii yëpp nag waaw yooyu yëpp bu demee dara doon fi des li fi des mooy alxuraan moo fi des te alxuraan sax muy yéeg muy yéeg nit ñaa ngi koy mokkal lu mu gaawee nag waaye barke bu ci nekkoon mag ñi dëgg la ak yitte yi ñu si doon def dëgg la ndeysaan yàlla barkeel amiin aj Pape kon bu defee rek yow nga xool fu la neex ñu jaar ci sang abiyaki jaay kay nani la kawram wallahu ya'lamu annani ahwaka wa bihaqqi jaay la kawram ndeysaan est-ce que la ilaha illallah wallahu ya'lamu annani est-ce que yaa ngi wax ki nga xamante ne ndeysaan bu loolu ak moom yomal xiyam dëgg la am problème anta alladi mooy ki nga xamante ne mooy baayu Fatima ak baayu Ummu Kalsum maamu Cheikh Tijani est-ce que lawla kama xuliqa imra'un yéegoo ne bu loolu Seydina Muhammad yàlla amal lenn ndeysaan kallaa est-ce que kallaa wala yow Muhammad yàlla moo di si leeram bind si mboolem bindee fi ndeysaan xuliqal wara lawlaaka kon xuliqal wara lawlaaka yow Moustapha yàlla si yow la xool bind si bindee fi kon bu noonu yow yàlla amal dara anta alladi mu ne yow mi nga xamante ne lamma rufita ila sama ay waay yàlla la reñaane yóbbu la si asamaan ya bika qad samat ngay xar asamaan ya wa tazayyanat ngay xar biddew yi li suraka ay waay biddew yu tedd ya di la caas ñëpp di la teeru anta alladi yow mi nga xamante ne naadaaka rabbuka marhaban ay waay naa daa woonal bu nga sa borom marxamam di la marxabam exil si wa laqad danaaka yéegoo ne Moustapha bu mu eggee ci yàlla xamul mu noo suñu borom yàlla dégg ne ko yénti yàlla sallam attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayibaatu assalawatu lillahi assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh Moustapha exil Moustapha dem bay sumi dàll yi ak tegginam ya bu yàlla nag Moustapha hëy fii doo fi sumi dàll Moussa mooy sumi dàllam waaye yow yaa gën Moussa yaa gën kulul Moussa yow ak say dàll exil sa kër egg nga sa kër borom wa laqad danaaka li qurbi wa abaaka anta alladi lamma tawassala aadamun gis nga mama Adama yaa tax yàlla bind ko min zallatin bika faada wa huwa abaaka yow gis nga mama Adama sa waajur la sa baay la waaye yaa ko gën ndax yaay sangam ya zabiyatan bidi salam est-ce que borom ñaari kaala yi est-ce que Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour ki raw gaaña sax mu raw gaaña mooy ko raw gaay yi moo ko jàngal tarasiyala wa salam maa Mansour moo jóge rasulillahi hajat alayya lawatun mu ne xaada yëngal la alee ci man tufdi alayya bil alam maa Mansour nee ne ndeysaan cofeet mu am si rasulillahi moo feebar métti bi jàpp ma man maa suma feebar ka annaha min xusnika ka annaha mooy mel ni min xusniha shamsun tabaddat fi zulam samsun tabaddalat fi zulam samsu jant ba penk fian si lëndëm ya lëndëm ma kiris kenn du gis kenn Moustapha feeñal gaañi muy Sidna Muhammad aw kawkabun mutaqidun mamadu mu ne biddee ku fi leer di jaay taar rasulillahi mooy gën a leer yamudduhu daw aljalam biddee ku fi am leer Moustapha moo la leeral qad zakaratni aynuka mu ne di fàttali rasulillahi
وجيدها ذات الإمام jiiduha ذات الإمام man Cheikh Mouhamadou Mansour maa ngi fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ذات لما في قوة سنغبا nee na rasulillahi ni mu amoon kattan moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ñemewu ko moom rasulillahi رأس البنان كالعنم yéegoo ne rasulillahi nit di ko ne jàkk boo ko ne jàkk daal di sëgg ndax leer yàlla def ci moom رأس البنان كالعنم yéegoo ne Moustapha gis nga karamam bi ni mu wàccee noonu la taare moom rasulillah sallallahu alayhi wa sallam في جفنها سيف ثقيل waaye fii jëm Est-ce que- saqiilun yéegoo ne Moustapha am na jaasi mais jaasi du sore kenn قاتلون في المستدام yéen Yàlla Muhammad ni fekk na ko muy serlu ci taatu garab ba tiim ko ak jaasi ne ko kan moom mën a dox sama diggante ak yow ba du mën a rey yéen sallallahu alayhi wa sallam xool ba ci ak ne xanaa suñu borom yéen waa ji ba tiit ba sànni jaaseen وفي ثنايا بارق ممدو Moustapha jëlaat jaasi bi toog si dëndam bi ne ko kan moo dox sama diggante ak yow ba tey du ma la rey mu ne xanaa say sa ni nga teddee ni nga baaxee di bàyyi Fatima yow mi doo rey kenn yow sallallahu alayhi wa sallam يبدي إذا الليل لهم borom téere bi ne wa bi xayrihi wa bi xaylihi jàlla bala wara wa liman ajaaboo naylu xayrul maraami وبقيلي جلب الورى ولمن أجابه نيل خير مرامي وبصائب الختام بخاتم الأنبياء نور علينا ربي أنا صبي هو سيرنا هو نورنا كنت صبي تلقيتك هو سيرنا هو نورنا عجبتي بلايدك هو سيرنا هو نورنا هو ماتنا وهو المشافع عند يوم الإثام وبصاحب الختام بخاتم الأنبياء محمد يا نور علينا ربه لك معجزات أعجزت كل الورى wallaay temps bi daa gàtt. تابي جنة لك معجزات أعجزت كل الورى mooy sirruna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu secret سيد الأولين أعجزت كل الورى Fall huwa sirruna mooy sunu secret سيد الآخرين أعجزت كل الورى yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu yëkkatikuwaay mu Muhammad لك معجزات أعجزت كل الورى Alxuraan nee na wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas أي لك معجزات أعجزت كل الورى arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin سيد الأولين أعجزت كل الورى yéegoo ne keroog yawmal qiyaama mooy ramu gaañi مود فالسين سيد المرسلين أعجزت كل الورى yéegoo ne waay keroog diwaan yawmal bi. qiyaama ku dul doom mu yonent Yàlla Muhammad du dugg safara àjjana nga jëm لك معجزات أعجزت كل الورى laka yow Moustapha mu'izaatun sa kéemtaan ajratan la kullal waraa moo la bindee لك معجزات أعجزت كل الورى lem du dund waaye loo si am da nga koy doy loo هو الجوهر المكنون والسبب الذي borom daara ji moo jóge Rasulullahi sëñ El Hadji Malick فلولاه ما كان الوجود بخلقتي borom daara ji bu ñu jël Muhammad yàlla du amal dara borom daara ji wayna yeneen وارواح كل المهتدين به غدا ruux yëpp si ruux Moustapha la ñu macha allah من السقي أنوارا لكشف الدجنة mu ne ku naalul daal di wet من الأنبياء yonent yi والمرسلين وغيرهم ñoom من المؤمنين الروق السنسكتي mboolem doomu aadama yi borom daara ji wayna yeneen من الأنبياء والمرسلين mu وغيرهم ne yonent yi
ak mursali ak ñeneen ñu du ñoom ñëpp si Moustapha yi naan kama lam yalmisaqihi baata mulqidan Moodu heure bi jot na waaye warum daal di nee na képp ku naan su leer Moustapha waasa saqiyan kafiran kulla daawati moo la muy woote di ko weddi yow doomu aadama bi ku def ni yàlla nga fekki demen fa hada rasulullahi wa sanadun lazi mu ne kii may wax mu esal bi nga xamante ne shafaatuhu turja badan yawma rahbati macha allah fa hada rasulullahi wa salamu alladi heure bi jeex na waaye mu esal bi nga xamante ne anta shamsun anta badrun alayhi wa sallam anta nudhani run fawqa nun way anta wala la ya muhammad anta miftahus sudur yantibi ngok et be gàtt rek waaye ndeysaan yonent bi waa aywa shukru alayna lila macha allah mbokk yi kontaan nañ trop wax dëgg fa neex yàlla kontaan nañ Pape Diouf yal na yàlla fay yiw yal na yàlla wéral baat bi yal na yàlla sàmm yal na yàlla faj aaj yëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz kontaan nañ trop li duuf ci nag li xajul ci cin li te lu dul doy loo ci am da nga koy doyloo macha allah liñ fi jot a def nag doyloo nañ ko macha allah kontaan nañ trop waaye di delluwaat bu baax a baax nag di gërëm suñu benn sëriñ di Hadji Ablaye Ndiaye nekk fële ca booru Saalum yooyu waaw di xalifa Baye Jim Ndiaye nekk fële ca Kaymoor di Hadji Ablaye Ndiaye nekk suñu soppe nekk suñu sëriñ nekk suñu idole nekk ku baax moom tamit ñu ngi koy bégee bu baax a baax kontaan nañ trop bu baax a baax wax dëgg fa neex yàlla ah sëriñ Moustapha Aïdara kooku mooy sunu sëriñ kooku mooy sunu sëriñ mooy sunu sërif mooy sëtu yonent bi kooku mooy lépp ci ñun macha allah mi ngi fële ca Farefeñe di ko sant moom sëriñ Moustapha Aïdara Tidiane kontaan nañ ñëpp di sant waa Yaraax gi ñu jógee wax dëgg fa neex yàlla parce que ñun amuñu lu ëpp waa Yaraax parce que Yaraax comme ni ma ko waxee rek sama njëlbeenu wax Yaraax dëkku diine la Yaraax dëkku islam la di nuyu nag suñu buntu ci Yaraax di muy waa union Yaraax di nuyu waa union bi bu baax a baax di ci jiital président yi Seyni Coy ak ñoom Serigne Babacar Dia ak mboolem ña fa nekk rek ñu leen di sant di leen gërëm xanaa bu ko defee rek daanaka waxtu bi li ci des bëreetul ay 7 minutes rek moo ci des kon bu ko defee rek dañ leen di bàyyi ngeen tàggatoo ngeen ñaanal kër gi tamit bu baax a baax yàlla yokku ko télé bi yàlla yokku ko di ñaanal tamit Hadji Wuri nekk ku baax comme ni ma leen ko waxee woon ku yaru bëgg liggéey am ci Pastef bu baax a baax nekk ku jàmbaare macha allah di ko ñaanal moom Hadji Wuri yàlla na ko yàlla yokku Jama TV télé bu mag bi yàlla na ko yàlla yokku ba ñuy dégg fi ñuy dégg yu mag yi di ko fa dégg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kontaan mboolem waa Yaraax di nuyu sunu yaay bu baax sunu yaay Ndey Fall di nuyu sunu yaay Adja Kumba Fall di nuyu sunu yaay Amsatu Fall waaye di nuyu nag ki nga xamante ni nag mooy sunu mag Seydina Aline Diaw nekk sunu mag nekk ci daara ji nekk ci daayira bi nekk ci lépp di nuyu waa daayira Ihsaan bi bu baax a baax di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw xam naa bu ko defee rek dañuy bàyyi oustaz mu joxe kàddoom gu mujj tàggatoo ak mbooloo mi ñu tënk ko rek oustaz bisimilah. ok bu ko defee nuyu ñëpp di sant Hadj Mourou Fall bu baax dëgg la ci occasion bi ñu may fa tabarakallah ndeysaan waxtaane yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dëgg la yaa yàlla fay la yiw amiin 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 cofeel bi nga am ci yonent bi amiin amiin yàlla fay la ko allahumma amiin tabarakallah ñoom Hadj Pap tabarakallahu Hadj Wuri borom kër gi dëgg la di ko ziara bu baax la ndeysaan bu baax la ndeysaan nuyu nag tabarakallah suñu kilifa di imam Cheikh Ahmed Tidiane Touré nga xamante ne ndeysaan tabarakallah lu nekk si ñun moo ko def si ñun dëgg la Yaraax muy ñaan bu baax a baax gars yi ñu ngi may message rek naan ma numéro bi ñu ngi woote rek mënut a jot fan si bëggoon woote yëpp nee nañ daal mënuñu jot daal waaw di nuyu fa tabarakallah suñu waa kër nag bisimilah kon bu ko defee ñu bàyyi déglu kii nekk ci ligne bi bisimilah ah macha allah xam naa waaw kooku dem na macha allah suñu waa kër ñëpp xam naa ba léegi ñuy woote waaye dëgg la ligne bi saturé dëgg la wallaay ñu ngi may message léegi di ma ko wax ñu ngi may message léegi di ma ko wax dëgg la suñu téere bopp dëgg la Aliou Faye ndeysaan waaw daayira Xayrul Minnati ndeysaan tabarakallahu dëgg la yi ñu def yëpp moom dëgg la di ko oustaz ndokkeel bu baax a baax dëgg la mbir yi xatoon na lool dëgg la waaye mu xajal si mbir mi macha allah yàlla fay ko macha allah di nuyu waa daayira Xayrul Minnati yëpp macha allah
macha allah xaas Modou Fall micro bàyyi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf oustaz Abdou Aziz yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa disponibilité parce que biñ la woowee rek da nga bàyyi sa yite yëpp ñëw jëmmal ñu fii taaral sunu émission bu mag bii di émission diwaan bi ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yal na yàlla gën a wéral baat bi yal na yàlla gën a yokk xam-xam gi te leeral ko kon bu ko defee rek dañuy bàyyi Pape le grand nabien moom tamit mu joxe kàddoom gu mujj waaw ñaanal mbokk yi ak képp ku fiy liggéey ci télé bi rek ñu ngi lay sant di la gërëm bisimilah. Aj Modou macha allah tabarakallah ñu ngi wax kontaan nañ bu baax. dëgg la yàlla xam na ko. ndeysaan ñu ngi ñaanal yàlla borom bërëb bi. di xaaji wuri macha allah. ndeysaan wax dëgg yàlla. muy ku baax. ndeysaan ndax biñu teewee rek ndeysaan xam nañ ni ku baax la. wallaay ndeysaan ak baax la ndeysaan. macha allah dëgg yàlla di nuyu suñu kilifa yaraax. di sama waajur. ba demee ña ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. dëgg la di ko ñaanal yàlla yàlla yàggal ko fi. dëgg la tabarakallah di nuyu mbokk yaraax yëpp. wallaay tabarakallah di nuyu nag suñu kilifa. alaaji Cheikh Omar Sall. def naa ñu dem te nuyuñ ko. dëgg la Cheikh Omar ku baax la ndeysaan nekk yaraax nekk la grand nabien dëgg la man mii moom solo may ñëw macha allah yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla fay muy kilifa gu macha allah muy kilifa gu mat kilifa ndeysaan yàlla xam na ko di ku ndeysaan baax ku bëgg ay njabootam dëgg la yàlla xam na ko du nuyu nag ñi nga xam ni moom ñàkk ñëw leen muy ku si mel ni Xaaji Suley Diop dëgg la Suley ndeysaan Diop macha allah dëgg yàlla dëgg la jàpp si mission la bi yàlla xam na ko dëgg la dëgg la ku mel ni moom ku mel ni macha allah Duudu dëgg la Duudu macha allah ñoom tabarakallah Babacar Ndiir dëgg yàlla bëgg nañ dugg mais xam naa liñ bi saturé dëgg la wax nga dëgg tabarakallah ñu ngi nuyu ñëpp tabarakallah du nuyu nag ñuy àndal woon naa nuyu bu yàgg macha allah Aji Ablaye bu baax la ndeysaan sama mag la suma jarbaat la Ablaye sama jarbaat la yàlla xam ne fu ñu dem danaa màkk mag mi moo mag dëgg la ndeysaan ma dogal ma xaw ko ëpp jëmm rek mais dëgg la dëgg la suñu kilif yàlla xam na ko dëgg la baax ndeysaan dëgg yàlla ku dëgg la macha allah jàmbaare dëgg la ñu tamit aaji ji macha allah Jibi Birane ndeysaan dëgg la xaaj Jibi ndeysaan yal na yàlla maa koy wér ak gudd fan barke yonent bi amiin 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 ñu ngi nuyu ñëpp tabarakallah du nuyu waa Diwaan TV dëgg la jamaat yi macha allah di ñaan bu baax yal na yàlla sigil ko yàlla maa ko barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu macha allah xaaj Saliou Diop dëgg la ndeysaan mi ngi si bit di ñu xaar dëgg yàlla plateau bi demee nii rek baax ndeysaan dëgg yàlla baax suñu xarit suñu daal soppe moo doon toog fii mais wax dëgg yàlla wallaay amoon si muy nekk rek moo tax dëgg la gars yi teewal ko fi ndeysaan dëgg yàlla di nuyu tamit suñu groupe ñi àndal dëgg la defe naa ñëpp buñu teewoon fii dëgg la Pape kon macha allah macha allah kon day gën a neex macha dëgg yàlla allah ku si mel ni xaaj Pambay ñaa Mansour Tambédou Ousmane macha allah dëgg macha yàlla allah ñaam ngant rek gars yi teewal leen jërëjëf jërëjëf kaddu gaa ngoog salaamaaleykum jërëjëf macha allah Pape kontaan nañ kon bu ko defee rek di wax ni rek waxtu bi jot na xanaa di sant ñi doon teewlu yëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla defal jàmm di baalu xàq ñëpp nag ci tabaski bi ñu jóge di baal xàq ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal liñ ci jaamu yàlla mu néew ak mu bare yàlla na ko yàlla nangu su ko nangoo sotti ko ci dëkk bi sotti ko ci kër gi rawatina nag fii ñu nekk nag di Jama TV yàlla na fi yàlla saxal jàmm yàlla def xol yëpp doon benn yàlla tàppe xol yi ba lépp lu ñu sumb rek yàlla defal ñu ci ndam xanaa nag di leen jox dig daje rek ajjuma bii ñëw insha allahu rabbi suñu yeneen invité na bien ou bien oustaz xam naa bu ko defee rek di jox dig daje ba ajjuma bii ñëw insha allahu rabbi di sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg fa neex yàlla li ñu yéene woon ëpp na nii waaye koo xamul noo koy def rek na mu la defa tax te xaaji wuri moom dafa nekk kenn ci nun waaw di gërëm tamit kéwén mi nga xamante ni nag ci moom lañ jaar ak soxna Mayna ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal jàmm di gërëm waa yaraax gi ñu jóge di gërëm tamit suñu wa tëyeer di Seydina Aline Faye nekk ku baax Aliou Couture ñu ngi lay sant Aliou di la gërëm di gërëm suñu waa kër waa yaraax gi ñu dëkk bàyyiwuñu kenn di gërëm suma yaay Nday Fall di gërëm suma soxna Lalla Ba xanaa yéen gërëmoo leen seen soxna oustaz yow gërëmoo soxna Zeynab gërëm naa waaw di gërëm tamit suñu xarit suñu doomu nday ku mel ni Pape Mbodj nekk fële ca Espagne ak Bour Sine ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm mbooleem ku ñuy teewlu rek ñu ngi leen di gërëm di leen sant kon bu ko defee rek loolu moo nekkoon yitte yi moo nekkoon émission bi kon bu ko defee dañuy yemale foofu suñu kàddu jox leen dig daje ajjuma bii ñëw ci 17h30 insha allahu rabbi fii si Jama TV ci émission bu mag bi di diwaan bi kon bu ko defee rek dañuy bàyyi Pape mu ñaanu tëj ñi yeewi jotaay bi aywa bismillah محمدا خير البرية أتى دينك قد على كل فتاة قدموا جميع الأنبياء والرسل في رداك الأتياء دريج من تباقين له ويعرج إلى الآفاق أراه رب العرش ما يرضى كذا من الأنوار ما يشاء ربي رسولك النبي الأمي صلي عليه شافع المرضي النبي هدى بصير ومبصر النذير والطائر مطير بدر منير
ياسين تاء آسر وعاقب ومقتف منجي ونجم ساقب أجب لنا بجاء بابك العظيم عين النعيم والصراط المستقيم وآله وصحبه المنتخبين الراكعين ساجدين المهتدين وآله وصحبه المنتخبين الراكعين الساجدين المهتدين صلاة الفاتحة. Allahumma amiin jërëjëf waay Serigne kontaan nañ Serigne kontaan nañ sama gars yi affaire yi macha allah kontaan nañ de